bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi nuyu sama moromi jaam yëpp di bokk jullit yi. maa ngi nuyu sama moromi taalibe yëpp di taalibe murid yi. maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama moromi jaam yi di fàttali sama mbokki taalibe yi. li ñu fi andi li ñu fi bàyyi yàlla sama borom li fi yonent bi maa ngi tuub tuuble sama morom jaam yëpp maa ngi sàkku ndimbal yàlla ak xéwal yàlla yi nga da koo def ngir maa ngi ko jaam yëpp amu ci soxla tab bi jeexee te bëgg ko laaj yaa ma su ko jaay lu gën a kawe laaj ko mu koy laaj xëy ak sant ko saa ko jur mu sant ko jaamu ko ak mu sant ko maa ngi sant ko jaam yëpp ay fàttali nag boo yàlla sama borom di ko jégalu yàlla sama borom xéwale yi nga xam ne moo ko jàngale ba diggu ko laaj tam bu lu jeexee te bëgg ko laaj mu koy laaj mu ceeg njëriñ ak yokku dimbali suñu diine lislaam ji fekkoon ceeg ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi ciy fàttali asaka yi may waxtu yi la ñëpp dañu ko konat jëme ko fi ko yoon jëme masaakin al-fuqaraa wal masaakin عاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والرقابة خائفة في كل شيء يبدون كفار عليه حتى يفهم بaax a baax nag parce que kenn ba nga góorgóorlu rek aji bu ko faral loo julli juróom aj ko mën ñu koy jéggi yu baax ne jéggi leen di sunu borom jéggi sunu borom te jéggi sunu biir morom te ko ne da nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom da nga bëgg ko jëfante ak yow nga tàmbalee ko sa bopp te ko ne nga gën a seet la yey yow nga gën koo seet la nga yeewoo bañ a tabi mi nafsikal aadaaba ak taaliban bi asaaba ba nga gën a seet la war gën koo seet la war ci yow waxtu yi nga xam ne itam moo yóbbu nas yi yëpp noonu koy fàttali di la tudd la tudd yi ayut waaye sa borom sa morom bu dee sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu dee sa yëpp dara ko bëgg a jégal kon nag mooy borom moom dana seet su lay bopp rek te yëpp di jégul suñu borom ñaan mucc